juum dañoo bàyyi njàngaleem sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi day jàngale ne nit ku nekk balaa soobu ci benn liggéey na xam lañ ko cay fay waaye waroo soobu ci liggéey rek waa ji ne la waaye defal rek maa yow benn lañ sa xol dana sedd mooy waxi lan danaa jëflanteeg yow ci kër gi nga bokk yooyu waxi caaxaan rek la waaye dafa bëgg balaa laal liggéey bi ne la temps laa ko mën a liggéeyee yow tamit nga wax ak moom ba ngeen juboo ca loola muy door a soobu ci liggéey ba comme yéen ñaar ñëpp nag bokk ngeen juum yow liggéey nga te waxoo luñ lay fay yow liggéey lu nga te waxoo ñaata ngay fay ki lay liggéeyal la fa des nag mooy waxtaan ba juboo rek kii liggéey na ragal yàlla seet li ak li muy laaj di ko facturer ndax dëppoo naag loola kii tamit na ragal yàlla ci nu mën a waxee ak moom ndax liñ koy laaj tamit ndax dëppoo naag loola ndax su fekkee ne lii mu liggéeyu 3000 la par exemple nga cay laaj 5000 jaaduwut su fekkee tamit liggéey bi liggéeyu 3000 la nga cay joxe 1000 francs jaaduwut su boobaa ñoom ñaar la fa des mooy waxtaan ba juboo te kenn ku ci nekk jiital ci diggante wax ji diggante moom ak boromam loolu mooy li ci mën a am solo waaye bu nga ko bàyyi noonu la jël ordinateur bi def te waa ji am na ci effort bu mu ca xas def ba pare na seet nu mën a waxtaanee ak moom ba mën a yëkkati dara jox ko même bu koy gàddul àq sax yow nga fii ci àllaaxira gi ñu jëm ñi deseel la moo gën a wóor nga deseel nit ki maanaam nga bokk ca ñay toppee moo gën a dal xel nga bokk ca ña ñuy topp moo tax daal nu mu mën a def ba jubóog waa ji rek na ko def te loolu nag na bañ mu dalati ko bala ngaa liggéey looti nit lu mu mën a doon na ko xool ba ne mën naa koo liggéey ci ñaata nga ne nangam ngeen door a juboo waaye wax bu lëndëmee ci départ rek teerin ba dafay nekk lu lëndëm ñoom ñaar ñëpp juum nañ fexe loolu bu mu leen dalati waaye nañ def ba juboo la ci kenn ko ne liy àqam mu laaj ko kay tamit liy àqam mu jox ko ñu mën a delluwaat ci jàmm si Ahmed Tidiane. macha allah mooy yoon jërëjëf Oustaz Hady ki ci topp itam li muy laajte nee na moom dafa nekk bitim réew waaye ñaari nag suy ñibbi si Sénégal fii ci néeg aawam lay wàcc maanaam fa lay dal mu ne nag ñaareelam ne ko est-ce que lii ngay def jotul nga leer na ko ndax saa boo ñëwee fa ngay wàcc sa néegu aaw yaakaar naa war nga ko laajte ba xam ndax loolu la ko diine santé même su nekkee moom ci moom la jógee woon ayee ci moom ñaari fan maanaam bi ñu amee benn fan dem ñibbi bitim réew kon exemple su ñëwee dafa waroon yeggali ñaari fanam waaye su ñëwee ci aaw bi lay wàcc ci daal bëggoon na xam ndax loolu la ko diineem santé. waaw ci li muy def noonu de boo déparé ñib si wàccee say bagage sa néeg aawo bi loolu xaada rek la waaye du sariya lim xam mooy fi nga mujjoon a aye ka tegu ci rang ba rek foofu nga war a wàcc bi ngay dem su fekkee da ngaa fégalee ci sa néegab aawo soo demee booy ñëw xamal ne kon ki sës ci rang bi mooy ñaareel ba su fekkee da ngaa fégalee ci néegu ñaareel bi ki sës ci rang bi mooy troisième ba noonu mooy sariya waaye nag yeneen yi ci des nag saa yu ma ñëwee ci aaw balaa war a jaar loolu de mooy aada nag ak sariya nekkuñu benn Maam Alaaji Maalik mu baax ma dafa daan wax ne suñu réew mii de aada ak sariya bu ñu fa songee tamit aada dana yëkkati sariya ba ca kaw daane ko fi ndax ñu ci bëri si aada rek la ñuy jëfandikoo waaye nekkul ci sariya moo tax booy ñëw da ngay bara bàyyi xel bu baax a baax fi nga fégale woon ku war a tegu ca raaba rek nga teg ko ca loolu mooy taf mooy loolu mooy sariya. jërëjëf Oustaz Hady ku ci topp itam li muy laaj nee na li ñu dippee waat ndax waat mën na ko def ci lu dul yàlla maanaam waatee sëriñ wala leneen ak leneen wala waat moom yàlla rek moo ko sañ. waaw koo waat ci moom rek màggal nga ko te yàlla rek moo xeeyoo ñi màggal ko jox ko dayoom bi ndax moom rek mooy ki màgg dëggi màgg moo tax yonent bi daan wax ne bu leen gëñ mukk di waat ci lu dunul yàlla Omar ibn Khattab ne yonentu dafa ñoo fekkoon ñiy waatee suñuy baay jàppoon nañu màgg lañ mu ne ñu déedéet kuy waatati waatal ci yàlla mu màgg mi man kaana xaalifan fal yaxlif billaahi aw li yasmut moo tax saa yoo waatee ci sab yonantu wala nga waat ci sab sëriñ dañ lay jàppane yow bokkaale nga maanaam shirku la moo tax nañ ciy bàyyi xel bu baax kuy waat ci yàlla rek ngay waat moo tax boo waatee ci sa sëriñ sax nga tañu la nga waxoon amut duñ la ci toggee benn kafaara yow dañ lay wax demal nga tuubi ndax lii nga def moom da ngaa def shirku waaye boo waatoon ci yàlla danaa def te defoo wala nga ne du ma def te def ci dañ lay door a wax ne nag fa kafaaratu it'aamu 10 masaakiina min awsati maa tut'imuuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriiru raqaba kon demal nga goreel kuñ moom wala nga lexal fukki miskin wala nga woddu leen wala nga woor ñetti fan boo ko taqalee baax na boo ko teqalee baax na yaa waxoon tey du ma dem marché te dem nga marché demal nga def loola yaa waxoon tey danaa dem marché gëñ ko ci yàlla te demoo marché demal nga def loola waaye boo ko gëñoon ci sa sëriñ danaa dem marché demoo du ma dem marché dem dara judduwut ca loola ci waru kafaara lu dul dem rek tuub
ci bàkkaar bu mag boobu nga def ci gëñ ci kudul yàlla moo xam sa sëriñ la moo xam sa waajur la moo xam sa yonantu la kuy gëñ ci yàlla rek ngay gëñ man kaana xaalifan fali yaxlif billaahi aw li yasmut si Ahmed Tidiane. macha allah jërëjëf Oustaz Hady kii itam dafay laajte nee na dafa nekkoon ak magam ñoom ñaar ñu am jafe-jafe bi ñu amee jafe-jafe nag mu wax mag bi na ko waat wala mu waat ne dootuñu woo magam boobu ginnaaw si gi nag ñu demee ba ci kanam parents yi ñaanaat ko waxtaan ak moom na ko dafa bëgg daal ñu jubuwaat na ko woo waxtaan ak moom nee na nag bëgg na ko waaye waat boobu mu waatoon moo ko jaaxal est-ce que mën na retourné waat woowaat magam boobu. waaw na dem kafaara na dem goreel kuñ moom ci jamono ji ñu koy wax wala mu leel juróom benn fukki miskin jox leen ñi lekk ba suur itaam la alquran wax moo tax Abu Hanifa da ngeen war a jox ñi lekk ba suur jox leen añ reer ba suur bu wala nga jël xotti leen yëre góor ñi nañ sol xaftaan jigéen ñi fekkee ne ay jigéen na nga ca nga solal leen camisole bu ànd ak musóor ba seen yërëm yëpp mën a fatt ci yëre bu fatt bu jot bu yaatu ba xar-xaram ba ak ca ténk yi rek mooy feeñ boo ko defee ci fukki jigéen baax na bu dee jigéen ne bu dee nga cee tànn juróom defal ko jël juróomi xaftaan jox koy góor baax na wala nga woor ñetti fan yoo xam ne da nga koy teqale nga dem nag wax ak sa mag jooja ndax loolu mooy li gën yonent dafa wax ne képp ku gëñ ci dara ne duma ko def te nga yëg ne def kaa gën demal nga kafaar dem defi loola bëgguñu jël yàlla def ko muy suñu baaraas loolu daal ko daloon na Seydina Aboubacar dafa amoon benn góor gu ñuy wax Mistah biñ tuumaalee Sayyidatuna Aïcha ci wax ju ñaaw jooju mu tasaaroo ca penc ma dafa amoon koo xam ne Aboubacar moo ko fat ci këram di ko jox dund mu néewoon doole moom nag mu bokkoon ca ñay yàq deru Sayyidatuna Aïcha ki tuuma ya ba ko yàlla setalee nag fekk Aboubacar moom meroon na ci ndax nit doomam da koo jege ne kii waat naa ci yàlla li mu wax sama doom gi ci wax ju ñaaw ji ndeke amu ci benn firnde ba tey yàlla koy setal ko dootuma ko dundalati dootuma ko joxati dépense sama digganteeg moom tey pare naa ci yàlla wàccee aaya na ne ko Aboubacar xanaa bëgguloo yàlla jéggal la ku bëgg yàlla jéggal la ngay jéggal nit ñi wala ya'tali ulul fadli minkum wa saati an yuuta ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah lu ca tegu wal yaafu wal yasfahu allah tuhibuna an yaxfira lahu lakum Aboubacar ci la dem kafaara ngëñam la door a continuer di dundal Mistah mooma kon nag du ma waxateeg sama rakk ji du ma wax ak sama mag ji waxi caaxaan rek la duhul lu gën demal nga kafaara ngëñ li te dem jokkoog moom boo ko continuer ki tagg ko ba dee soo moy tuxut yàlla dana la dugal safara ndax loolu tamit waxuma ko mais waxi yonantu bi la képp kuy dog bokk boo deexee nga def da nga dem safara te képp kuy dog bokk yàlla dog sa leer kuy dog bokk yàlla dog sa wërsëg kuy dog bokk yàlla dog sa fan kon bul jël yàlla def ko muy baaraas ci loolu demal nga kafaara ngëñ lañu xool ñetti fan wala nga jël fukki miskin nga lexal leen wala nga xotti leen ay yëre te nga continuer dem continuer di wax ak moom loolu mooy li rafet. macha allah jërëjëf Oustaz